abonné leen ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a am ca tàng-tàng ba. a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim. bismillah alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq di baal ñépp di ñaan yàlla subhaanahu wa ta'ala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane tem boo xam ne dafa ànd ak suñu dundu mu nekk mbir moo xam ne bis bu set ñu teg ci suñu bët, bis bu set itam mu am fu mu wàcc doon loo xam ne moog dunda ànd. ndax la waxkat ba waxoon ne wa bil abdaadi tatamayyazul ashiyaa'u, maanaam mbir moo ci mën a jël rek safaanam moo koy leeral, safaanam moo koy mottali, contraire ba itam mooy tax ñu xàmmee ko. kon bu ñu nee guddi bëccëg moo tax ñu xàmmee guddi, bu ñu nee lëndëm leer a tax ñu xàmmee lëndëm, bu ñu nee wéradi wéra tax ñu xàmmee tabaarakallahu wéradi, waaye itam bu ñu nee dundu dee mooy tax ñu xàmmee dundu. dee moomu mbokk yi ci lañ fas yéene joyal suñu waxtaanu tey wi insha allahu rabbi. mu nekk loo xam ne ba yàlla waxee ne kullu nafsin dha'iqatul mawt, booba la lay jeex, booba rek la ñépp war a maase yokku ngëm gi di ko waajal te xam ne faaw mu ñëw. ku mu dalul ci kawam itam dal ci kaw ku ko jeege, moo xam mbokk lay doon wala xarit wala soppe wala wëllëre wala xame. moo tax mbokk yi nag faatu moomu saa yu xewee taxawaay bi nga xam ne moom la ci islaam di sàkku, taxawaay bi islaam santaane ñu taxawu ko kii wuy ji boroom bi ci wàllu jéem ko sang ko jullee ko jébbal ko boroom bi subhaanahu wa ta'ala. taxawaay boobu képp ku ci ànd, képp ku bokk ci mbooloo mi gunge ki wuy ji boroom bi dale ko ca fa ñu koy jullee ba nañ koy jébbale boroom bi, loola yantu yaaba moo ci nekk. ndax fañ koy sange moom ñu néewa fay nekk, waaye nag fañ koy jullee moom tabaarakallahu tëjaluñ ko kenn, amul kenn koo xam ne moom lañ fay yaatal di fa xatal kaneen. fa ñu koy jébbale boroom ba muy ci armeel ya amul kenn kuñ fay yaatal di bàyyi kaneen, ñépp a fa am accès. kon gunge ku faatu ba ñu jullee ko jébbal ko boroom bi, tuyaaba ji ci nekk moom lañu fas yéene waxtaane. mbokk yi tabaarakallahu jullit bu nekk dafa ameel mbokkum jullitam wala moroomu jullitam ay àq yooyu nag am na ci yoo xam ne ci bi mbokk mi dundu lañ ko war a sàmmal, am yeneen àq yoo xam ne ñu ngi ko war a sàmmal mbokk mi ginnaaw bu wuy jee borom bi subhaanahu wa ta'ala. mu bokk ci àq yi nga xam ne war nañ koo sàmmal mbokkum jullit ginnaaw bu wuy jee borom bi subhaanahu wa ta'ala mooy ñu gunge ko ca këram gu mujj, dale ko ca fañ koy jullee ba fañ koy yóbboo ca bàmmeel ya ca sëg ya. ñu koy tuddee tashyi'ul janaiz
wala tashyi'ul janaza mu mel na nag gunge ku faatu képp kuy lim jaamu yàlla yi faw nga limaale ko ndaxte desu ci ginnaaw waaye itam gënu ci tuuti genn jaamu yàlla gënu ko rëy benn buntu ci buntuy sàkku tiyaaba yi itam gënu koo am solo looloo tax ñu jële ci abi hurayra radiyallahu taala anhu mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man shahida aljanazata xatta yusalla alayhi falahu qiraatun wa man shahidaha xatta tudfana falahu qiraataani qiila wama alqiraataan qaala mithlu aljabalayni alcazimayni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ñu tàgge mbokk wala xarit wala dëkkandoo bu génn àdduna mu bàyyi liggéeyam bu dee commerçant la mu bàyyi boutique ba bu dee fonctionnaire la mu bàyyi bureau ba wala service ba wala classe ba muy jàngalee bu dee nitu métier la mu bàyyi atelier ba bàyyi liggéeyam doon liggéey ak i activité am ak occupation gunge mbokk moomu ca biir gunge ba nag teew na fañ koy jullee waaye mu teewe fañ koy yóbboo ci sëg ya ba ñu jébbal ko borom bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar yépp am tuyaaba bu nit génnee àdduna mbokk yi desandi képp ku teew fa ñuy jullee mbokk mi jiitu da nga ci am tuyaaba waaye képp ku teewe fa ñu koy jébbale borom bi di nga ci am tuyaaba ñu ne ko waaw ñaari tuyaaba yooyu nu muy tollool mu ne bu mu ci mën a doon rek dana toll ne ñaari montagne yu màgg yooyu ñaari montagne yu màgg yooyu moo xam montagne Uhud la ca jublu moo xam baneen montagne la ci jublu mbokk yi waaye lu rëy lay doon kon teewe fi ñuy jullee néew bi am na benn dogiitu tuyaaba bu ca nekk teewe fañ koy jébbale borom bi am na benn dogiitu tuyaaba bu ca nekk ñaari dogiitu tuyaaba yooyu nag benn boo ci jël dafa rëy ba toll ne ñaari montagne yu màgg yooyu joxañ montagne yu rëy yooye ca Màkka mbokk yi lépp loo xam ne rëy na ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko naw loola day du lu ndaw loola day màggaay ga ak bëriwaay ba ak sakkanaay ba foo ko takk weesu na ko mbokk yi ay kuñ ci waxoon ne boo defee nangam tey kuñ ci waxoon rek ne boo yanoo fukki paani ndox ñu jox la lu tollook monument de la renaissance africaine ci or wala ñu jox la lu tollook Tour Eiffel ci or wala ñu jox la lu tollook jumaay Tuuba ci or wala jumaay Tiwaawan ci or wala jumaay Màkk ci or wala jumaay Madina ci or waxuma la fukki pande waaye tem-tem nga ne teeñu koo def téeméer mbokk yi yooyu ma tudd li muy rëy ci or mbokk yi tuyaaba ji nekk ci gunge ku faatu ànd ak moom fañ koy jullee moo ko ëpp fuuf tuyaaba ji nekk ci gunge ku faatu ànd ak moom fañ koy jébbale borom bi moo ko ëpp fuuf kon mbokk yi gunge néew li tax mu am solo mooy àdduna bi yi nga xam ne ñooy fàbbi doomu aadama dafa bëri obstacle yi nga xam ne ñoo koy gàllankoor ba di ko fàtteloo yàlla dafa bëri attache terrestre yi dafa bëri yooyu Sëriñ Tuuba tënkoon ci nashhadu yii mooy obstacle yi nga xam ne bu nit ki jëmee ci yàlla ñoo koy gàllankoor nashhadu nuun gi mooy nafsu muy bakkan shiin su tooy gi muy ashiinul muajjama mooy lan mooy ashaytaan muy shaytaani ha kabir bi mooy alhawa muy bànneex daal gi mooy adduniya muy àdduna ginnaaw nag suñu dund gi yàlla dañoo sant ñu bañ koo fàtte benn yoon waaye nag bakkan ne du ci dal bànneex ne du ci dal
seytaane ne du ci dal àdduna ne du ci dal kon day teewe ku faatu am na solo lool gunge ab néew lu am solo la ànd ci rob lu am solo la ndax lan dina tax ba xol yépp ak xel yépp delluwaat ci yàlla ñi sàgganoon waaru ñi nga xam ne dañoo jëloon seen xalaat yépp ñu agse ko ci àdduna ñu mën a delloowaat seeni xel ak seeni xalaat ci àllaaxira moo tax Abu Saïdin al-Xudri radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane u'uudu al-mariid wamshu ma'a al-janaa'izi tudakkirkumu al-aaxira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seeti ku feebar lu am solo la waaye ànd ci rob lu am solo la ñu ne lu tax ñu ne li ko waral mooy doomu aadama dafa gaaw a fàtte bu feebar amutoon dee amutoon xalaatam yépp ci àdduna lay yem waaye su mbokk feebaree nga dem gis mu sawaroon lool sawaradi mu amoon kàttan lool daa di néew doole mu njaxlafoon lool tàyyeel nga xam ne dëgg-dëgg kon kàttan yàllaa ko moom te da koy dénkaane saa yu ko soxlaa jël ko nga dem ci armeel gis néew boo xam ne dafa amoon njariñ waa koñam wegoon ko lool respecté ko balu masaane xew kenn du nangoo wax dara wala nga def dara lu dul ne dañ naan nañu xaar ba diw ñëw nga gis kooku tey mënoon a lijjanti lool di jël ay vol fu ne mu voyage fa banque bu ne mu denc fa alal ay business am yaatu lool mu chefe mbooloo yu bari ñu tëral ko tey munta yëngu munta wax munta commandé waaye dañ koy manipuler nga xam ne kon àdduna si saxul kon dëgg-dëgg yàlla subhaanahu wa taala rek moo jara jaamu moo tax kon gunge néew ànd ci rob jaamu yàlla la waaye dañuy may ñu fàttali ko àllaaxira dañuy may ñu jege yàlla dañuy may ñu toroxlu dañuy may suñu xol teewlu dañuy may ñu féexal suñu xel ci xalaati àdduna yi mën a waaru ci xew-xew bu tiis boobu looloo tax nag bokk na ci teggin yi nga xam ne sharia tëral na ko alhadiyu nabawi muy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ko leeral ko muy lan ay teggin yu ñu war a sàmmoonteel ci bu ñuy gunge ab néew teggin yooyu nag daanaka génnul dal ak noppi kon contexte la bu nga xam ne li koy caractériser mooy lan calme ak silence as-sakina ma'a sumt waaye nag nekk fa di coow di xalaati business naan waaye ñii daal dañoo war a gaaw itte yi dafa bëri waaye toogaay yi dafa yàgg waaye suñu business yaa ngi ñuy xaar nit ñi wératuñ yooyu yépp jëru ko ci moo tax nag dañu wax ne bokkul sax ci teggin di gunge ab néew di yoraale safara Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tutba'u al-janazatu bi sawtin wala naarin nee na day fa ñuy gunge ab néew muy ab rob laajul ñaar yi de laajul coow laajul yore safara kon ku réyoon làmmiñ na fexe ba yar làmmiñam ku daan ŋàlleeku bari coow mbooloo mu masaana nekk kàddoom rek la ñuy dégg dëgg-dëgg rëy làmmiñ woowu ak bari coow googu bu ma ko yóbbaale mukk ci ab rob waaye itam ab néew suñ koy gunge kenn wërta yor safara ay sondeelaki ay àndaki ay furnooki kos almetak yooyu yépp àndut ak ab rob kon mbokk yi loolu jara bàyyi xel la moo tax tekkaaral googu taabiin yeeg saxaaba yeeg ñépp dañ ko daan bàyyi xel di fexe ba di créer ay conditions de calme et de silence ci moment yi nga xam ne ci lañu gunge ab néew tabaarakallahu jële nañ ci Qays ibnu Ubaad bokkoon ci akaabiru taabiin bokkoon ci asxaabu Ali ibnu Abi Talib ñu doon ànd ak Seydina Ali ibnu Abi Talib ci la bokkoon mu ne kaana asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yakrahuuna raf'a as-sawti 'inda al-janaa'iz wa 'inda al-qitaal wa 'inda ad-dikri
kaana asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yakrahuuna rafaa alsawti inda aljanaiz wa inda alqitaali wa inda aldikri. Qays ibnu Ubaad nee na saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ñi nga xam ne fekke naa fi seenug dund, xamoon naa leen wala ma jege woon leen wala ma àndoon ak ñoom, bokk na ci liñ gënoon a bañ day kuy coow ci ab rob, kuy ànd ci ab rob di coow rek di waxtaan, dem bay waxtaane làmbu ja, dem bay waxtaane match ba, sama chèque bi ma war a retiré, tabarakallahu 30 tonnes ciment yi ma jaayoon war a récupérer xaalis bi, tabarakallahu bari goy diw yi ma jaayoon te fayaguñ ma xaalis bi, la ma leboon ca banque ya, yooyu yépp kenn du ko wax ci ab rob. ngoro gaag ngénte laag céet gaag yooyu yépp kenn du ko wax ci ab rob. waaye itam saxaaba yi noonu ñu bañe woon coow ci ab rob, noonu lañ bañe woon coow ci jamonoy xare, ndax jamonoy xare farlu la laaj ak effort ak concentration. waaye noonu lañ bañe woon coow ci jamono yi ñuy tudd yàlla, moo xam jamonoy julli la, moo xam jamonoy jàng alquran la, moo xam jamonoy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, wala jamonoy baneen zikr bu mën a doon. waaye ak téléphone portable yi léegi tabarakallahu dañuy wàcce kaamil di jàng ba ci digg bi, tabarakallahu ngay tontu ay vocal ak di ko déglu, di lire ay statut, di xool groupe whatsapp ba lan moo ca bees, waaye itam di wuy ay appel wala nga koy émettre ba nga xam ne jukki bi sax bu doon ñaari isib la danga ko dagg lu mat ay fukki yoon yoo xam ne ay vocal yooyu wax la wala nga koy déglu, wala statut yooyu lire wala statut yoo dugal di xool ñaata vue la am wala am na ku ko commenté wala groupe balan moo ci xew. yooyu yëpp itam àndut ak kalmu àndut ak teggin. ñu nekk ca néew ya ca rob ya, dëgg-dëgg boo nekkee ci rob jar na de sa téléphone nga fay ko wala nga mettre ko silencieux, waaye boo nekkee ci rob inde ñu woola di la wax ay ngoro, ay business, ay fayeeku bor, ay ngénte, ay céet, ay xulooki xeex, dëgg-dëgg de teew goog nga teew ca rob ba lam la waroon a jural ci njariñ ci wàllu delloo la ca yàlla, yokk sa ragal yàlla ak sa ngëm du yombati de. loolu nañ ko gën a bàyyi xel. tabarakallahu bu ñu demee ci Xasan al Basri rahimahullah nee na adraktu asxaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa hum yastaxibuuna xafda alsawti inda aljanaiz wa inda qiraati alquran wa inda alqital. Xasan al Basri rahimahullah nee na man day am na ñi ma fi fekkee ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñi nga xam ne daal fekke naa leen fi ki saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li ma leen mën a nettali ci li ma xamoon ci ñoom day ñu bëggoon ak dal lañ ci ab rob, bëgguñu woon mukk kuy ŋàlleeku di yuuxu ci rob wala ngay coow wala ngay yëkkati sa baat wala ngay perturber calme bi war a am wala quiétude bi war a am muy dal gi. kon loola lu jar a bàyyi xel la. waaye nee na saxaaba yi niñ bañe woon kuy coow ci ab rob noonu lañ bañe woon kuy coow ci fi ñuy wàccee kaamil, fi ñuy jànge alquran. da ngay gis bu ñu wàccee kaamil ñaari nit dañuy denn sëgg di déyante rek te bu joxe jukki jotee ñu joxe. waaw da ngay gis ñoo xam ne dañuy dend ci wàcce kaamil di déyante di waxtaan di manipuler ay téléphone. te man loolu temps boobu ñuy jël, temps boobu ñuy rey xanaa kay am match sax 90 minutes yi bu matee il faut ñu yokk ci nag temps mort yi am déet. waaye am na ñoo xam ne day bu ñu wàccee kaamil temps mort yi dina bëri lool ci waxtaan baag wuy téléphone baag cuut di manipuler ay téléphone di vocal. taman bu ñëpp joxee jukki ñu joxe jukki, loolu de jaaxal na ma. mu ne itam saxaaba yi ñu bañoon lañ coow ci jamonoy xare, bëgguñu ko woon. kon mbokk yi nga xam ne yéen lañ bokkal yàlla, gunge ab néew lu am solo la, ànd ci rob itam lu am solo la. ba nee nañ sax am na ñaari martaba, muy ñaari degré wala ñaari daraja wala ñaari niveau. mbokk yi martaba bu njëkk bi mooy gunge néew jële ko ci këram ba fi nga koy jullee, gunge néew jële ko ci këram, kër gi mu génnee àdduna ba fi nga koy jullee, kooku benn degré la. ñaareelu degré bi wala ñaareelu daraja bi wala ñaareelu niveau bi
mooy gunge ko jële ko ci këram ba fi nga koy jullee nga bañ a yam fañ koy jullee waaye jàll continuer wéy ba fi nga koy jébbale borom bi subhaanahu wa taala kon su fekkee danga ànd ak néew bi ñu jële ko kër ga ba fañ koy jullee ñu jullee ba noppi rek nga wàññee ko dem fekke woo fañ koy suule loolu de benn niveau rek la waaye su fekkee nag danga ànd ak néew bi jóge kër ga dem ba fañ koy jullee nga continuer àndaat ak moom ba fañ koy suulee kooku beneen niveau la jël nga ñaari niveau yépp ñaari yi nag bu mu ci mën a doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko yonent bi ànd na ak néew gunge ko ba fañ koy jullee ñu jullee ko mu delluwaat këram ànd na ak néew itam gunge ko jële ko ci kër ga ba fañ koy jullee ñu jullee ba noppi mu continuer ànd ak mbooloo ma ba fañ koy jébbale boroomam